bonjour asalaamaaleykum dal leen jàmm ci sama vidéo dal leen jàmm ci sama chaîne Sois Enjoy maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen sant ci déglu bi ak teewlu bi bii mooy troisième partie bi nga xamante ne moom laa commencé woon ci comment investir en fait def naa ci première partie def naa ci deuxième partie je vois que ça vous intéresse donc léegi troisième partie bi moom laa bëgg def ko après daal di conclure donc troisième partie bi li ma ci bëgg waxtaan moom mooy boo waree investir daal ak ci domaine bu mu mën a doon da nga war a def say démarche administrative c'est-à-dire bu laajee ay kayit yoo xam ne dafa war a jaar yoon nga jaarale ko ci yoon jël sa temps dem def say démarche même bu fekkee dafa am koo xamante ne moom ngay yónnee pour mu defar la say démarche à distance mais teewul tamit signature yu mujjeek yenn conclusion yi daal na nekk daal loo xamante ne yow yaa koy décider waaw ku ci yàlla may nag possibilité nga xam ne yooyu sa bopp yaa mën a déplacé wu dem dëkk ba maanaam bu fekkee Sénégal nga investir nga mën a déplacé wu dem ba foofu noonu nga mën a def say démarche administrative mais souvent doo ko mën parce que xëy na laps de temps bi ngay am pour mën a dem dëkk ba dem ñëwaat day gàtt ba nga xamante ne doo ko mën la plupart du temps mais n'empêche que même à distance démarche administrative yi quand même mën nga ko def donc c'est très important boo bëggee def ci benn structure ak bu mu mën a doon poulailler beeg élevage beeg agriculture bi lu mu mën a doon rek teg ko ci yoon daal pour ëllëg voilà. léegi beneen côté bi moom mooy ak comme ni ma ko waxee la fois dernière même boo investir même bu fekkee xarit la wala mbokk la wala famille quoi ku mu mën ci doon. La confiance comme ni ko tubaab ni ko waxee la confiance n'explique pas le contrôle c'est pas parce que yow da nga ñëw di xool sa alal fi ñu ko dugal ak yooyu noonu wala sa alal fi muy dugg que da nga bëggee wala da nga amul confiance ñi nga xamante ne ñoo ngi ko sekkal du doonu nit fi ngay dugal sa alal ak lu mu tuuti tuuti lu mu néew néew ak lu mu bari bari war nga fa dem pour nga mën ko surveiller pour xool lan la sa xaalis fan la dugg daal maanaam donc contrôler daal sa investissement dafa am importance waaw. beneen bi moom mooy investissement nag nit ki doo ñëw nga xalaat rek nga naan man bu ma investir rek kut ko kut dama ciy gagné investissement mën ngaa njëkk def investissement fukki yoon bu fukkeel ba mooy doog a baax c'est pas parce que bii échoué nga wala bii marché wul rek nga daal di découragé am na ñoo xamante ne ci tepp la ñuy commencé ba ñëw am lu bari donc affaire yi da ngay testé looloo tax may wax naan booy investir bu jarul ngay jël sa xaalis yëpp nga def ko ci nga yaakaar ko ci parce que mën na dox ko mën na ñàkk bañ a dox mbirum investissement moo mel noonu ñi mës a investir wala ñoom ay entreprise xam nañ ci dara voilà. léegi beneen bi moom mooy boo bëggee investir mën nga diversifier maanaam tey jii nii bu fekkee ne ci affaire njur gi ngay yëngatu maanaam élevage pourquoi pas nga diversifier boo amee moyen dem ci élevage bi bu dee élevage bi la aussi mën nga dem ci commerce bi bu dul commerce bi nga dem ci immobilier maanaam boo investir fii nga xamante ne même boo perte ci bee war nga mën a récupérer ci beneen mais ba ñu focaliser wu rek ci benn investissement boo xam ne nga ne man daal bii laa bëgg a def te kut ko kut dama ci bëgg a gagner bu ma ci gagner daal ma daal di perte affaire yooyu noonu non investissement da nga koy diversifier su ko defee côté yëpp mën na di la jëlal daal lu muy gën di bari ngay gën a am ay chance de am réussite daal waaw donc da ngay diversifier sa investissement waaw. beneen bi moom mooy en matière d'investissement tamit nit da ngay def ndànk dafa am yenn investissement yoo xamante ne mën nga ko commencer ren déwén la lay indil ay fruits am investissement yoo xam ne da nga koy commencer tey jii nii pendant des années ngay doog a gis résultat bi ma joxe exemple immobilier par exemple. gis nañ fi ba tey nit tabax këram ba mu rafet di ko louer c'est pas parce que tey location dañuy dugg rek nga mën di rentabiliser mënul nekk parce que kër comme nit la rek danga koy jox mu lekk jox ko mu naan di nga am problème plomberie di nga am problème électricité di nga am yeneen problème di nga am problème peinture surtout kër goo xam ne dañ koy louer ay nit ñu bëri di ci jaabante di ci dëkk donc dina am ay problème yoo xamante ne il faut nga sóoraale ko donc il faut toujours ngay xalaat jël xaalis boo xamante ne maanaam daal bu location yi ñëwee doo lekk lépp il faut nga am loo xamante ne da nga koy denc pour plus tard bu problème amee ci biir kër gi nag ndax yow yaa moom kër gi yaa ko war a defar am na yoo xam ne quand c'est urgent yow yaa ko war a defar nga defar ko su ko defee kër googu noonu day gën a baax gën a dëgër pour plus tard waaw donc moo tax ma naan investissement fu mu mën a doon nag parce que même bu fekkee ci affaire u ginaar yeeg loolu da ngay jënd ginaar yi tey jii nii bu fekkee opération tey jii nii décembre baa ngi nii di ñëw ñiy def opération décembre à mon avis commencé nañ ko bu yàgg du danga koy commencé tey rek mu daal di jural léegi nii te il faut pas oublier que tamit même ci nu mu tëddati ci matière poussin yeeg yooyu di nga am ay pertement jur gi cher na leneen ak leneen vaccin yeeg yooyu noonu donc da ngay investir tey rek nga daal di gis résultat bi waaw il faut toujours ngay calculer li nga xamante ne maanaam daal boo amoon tey jii ne xaalis bu bari war ci investir da nga fexe ba 80% yi dem ci investissement yi mais 20% yi na nekk loo xam ne da nga koy denc pour mooy ay charge ay yoo xamante ne bu la dara bettee daal nga anticiper dara bañ laa bett waaw. ci élevage ci agriculture bi à mon avis tamit pareil mbéy mi parce que du tey ngay béy rek di xaar mu taw ak yooyu même bu fekkee da nga yor ay arrosoir ak yooyu noonu di nga am ay pertement di nga am yenn kii donc nit da nga war di anticiper à chaque fois ci investissement bi bu ma demee ba dara dab ma ci diggante bi te jotaguma fruit li nga xamante ne man moom laa dugal sama xaalis est-ce que mën am naa xaalis bu may fattee loolu en attendant leneen di ñëw
voilà donc en matière d'investissement daal patience la laaj, anticiper, surveiller sa investissement, bañ a xeeb dara. parce que man nee naa même jigéen ji nga xamante ne dangaa toog sa biir kër ngay beñe wala ngay fataay ngay toog di jaay sax investissement la. parce que da il faut nga am point de départ am xaalis boo xam ne moom ngay déparé nga commencé tey jii nii xëy na début bi du dox yenn bénéfice yu minime yi nga ci am parce que nit ñi xamaguñ la ngay dem au fur et à mesure ba nit ñi dem ba xam la pourquoi pas nga dem ba nga xamante ne yow plus tard mën nga nekk traiteur c'est-à-dire ku xewle ñëw jox la xaalis yow nga resal ko affaire xewam yeeg yooyu noonu donc noonu ngay def au fur et à mesure ba nga dem ba ngay jóg ci leneen ak leneen. donc immobilier pareil noonu la mel agriculture bi pareil ndaxte tey soo béyee ba pare war ngaa mën a am ñoo xamante ne ñoo koy jënd ci yow bu fekkee dafa am loo xam ne da nga koy transformer nga transformer itam di ko jaay bu fekkee pertement yi yu yëpp tam yëpp nga koy anticiper ndax nit ki ci ndànk-ndànk ngay commencer pour bu ëllëgee yow li nga investir mu nekk loo nga xamante ne bu ëllëgee di nga gis njëriñam mais doo ko yàqamti waaw investissement quoi qu'il arrive daal moom jarta yàqamti waaw. te aussi y a mille et une façons d'investir domaine yu bare ci matière de investissement am na en général nit ñi dañuy figé ci élevage beeg agriculture beeg immobilier bi mais investissement mooy lan da ngay ñëw fekk ay nit da ngay fekk dëkk ci dëkk nga ñëw fekk fa loo xamante ni kenn solutionné wu ko nga ñëw indi fa solution dafa mel ni mooy temps panneau solaire bi mu fi xewee ñi fa njëkk ñëw indi fa panneau solaire yi à mon avis indi nañ fa ay solution yu bari voilà muy beneen investissement aussi tey mën nga nekk yow sax plombier yor sa métier bopp tey jii nii ngay liggéey ci kër ak kër wala ñu jël ay chantier ba nga dem ba nga yor yow sa entreprise bopp bay employé ay nit loolu yëpp ci entreprise la. jigéen ji nga xamante ne ubbi na commerce am tamit yor benn diwam tey jii nii di jaay wala saaboom ay diwam ak ay yenn affaire am yu muy jaay mën ngaa dem tey jii nii commencé sa biir kër wala nga commencé di jaay ci biir koñ bi ba nga dem nga samp boutique boo demee ba samp boutique boobu noonu mën ngaa dem boo góorgóorlu di dajale ba ñu lekk sa bénéfice aussi c'est très important parce que nit ki tamit doo liggéey li ngay liggéey tey rek nga am benn problème surtout ñun jigéen ñi am xew wala leneen rek nga jël ni ko ci xëpp ba léegi nga bëgg ñëw toogaat li nga liggéey ba nga xam ne am nga ko bénéfice la da nga koy teg de côté nga xam ne lii mu metti mu kii il faut vraiment nga am urgence bu rëy moom mooy tax nga laal ko voilà donc nit noonu lay investir boo commencé di investir aussi da ngay serrer la ceinture gëmm taxlu surtout ñun bokk na ñun ci immigration bi bu la leeree ne da ngaa nekk ci projet yoo xamante ne da ngaa bëgg a investir dafa am yu bëri yoo xam ne da nga koy bàyyi mënuloo ma sàmba bu wootee nga joxe ma demba bu wootee nga joxe nit da ngay am objectif dans la vie boo demee ba nga xam ne commencé nga sa objectif nag laa da ngay concentré wu ci li nga xamante ne moom moo la intéressé c'est-à-dire yow da nga bëgg lii nga jublu nii tey jii nii yàlla may la ci ndam may la ci yenn xéwali ba nga mën ci ubbeeku ba mën a ut leneen parce que borom entreprise yu mag yëpp ku ci toog tey jii nii mu wax la fi mu jaar yëpp nga fàtte yow say problème parce que fu metti la ñu jaar ba tey jii nii seen entreprise di dox ba mën a rentable bénéfice dañ koy denc bénéfice kenn du ko saaxee en plus ma ci yokk benn affaire rek balaa may tëj boo nekkee di investir da ngay wut compte boo xam ne du bokk ak benn compte boo xamante ne yow ci sa xaalisu bopp la bu fekkee amoo compte bu fekkee xaalis yooyu denc la na doon xaalis boo xamante ne bokkul ak yow say soxla bopp parce que yow lii da nga ko investir pour nga bëgg ci am dara da nga jël sa xaalis am foo ko dugal nga bëgg mu jural la dara mënoo bu bénéfice bi ñëwee nga jël ko jaxase ko sa xaalisu personnel da ngay dem ba nga xam ne da ngay jaxasoo waaw di toog di calculer say bénéfice yor sa cahier même bu yoroo ordinateur pour def say bilan foofu noonu nga yor sa cahier di bind luy dugg nga xam luy génn nga xam noonu la ñuy gérer business boo ci nekkee du ay caaxaan dafa mel ni tey ji nga yor ñu ñuy demee ci entreprise di liggéey noonu nga xëy gis directeur baak sous directeur yaak secrétaire yooyu noonu afam hiérarchie ku ci nekk li nga xamante ne moom mooy sa tâche bu fekkee dem na ba nga xam ne commencé nga yow taxawal nga dara ba mu taxaw peut-être que yow yaa moom affaire bi yow yaay joxe décision yi yëpp mais dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo lay seconder donc loolu c'est très important am ay collaborateurs yoo xamante ne tamit ñu baax lañu ñu la yërëm lañu ñu sàmm sa alal lañ te xam ne yow boo amee dinañ am ndax ci loolu ngay yaakaar pour yow nga mën leen cee fay salaire loolu laa bëggoon wax. jusque may conclure nag di leen wax naan leen pour une dernière fois investissement bu ndaw amul bu kenn xeeb li nga xamante ne moom ngay def. li nga commencé tey jii nii moom moo mën a ñëw ba jural la ay millions dem ba jural la xaalis bu bari donc dara doo ko xeeb da ngay commencé tuuti pour mën a jóg ma dolli ci ne kuy investir doo découragé voilà da ngay jël sa temps mën ngaa investir ci lee tey jii nii mu perte nga bàyyi loolu dem wuti leneen ba keroog yàlla di la woon yoon bi nga xamante ne moom mooy bi nga xamante ne yow ci nga mën a jublu dëggantaan pour nga investir donc sama gars yi fii laa koy yemale ba beneen yoon donc juste pour vous dire que ne donc la balle est dans votre camp léegi fi mu nekk nii lu waay def rek voilà lu waaye def rek ci loo xamante ne da lay indil beneen rentabilité parce que c'est pas parce que da ngay liggéey rek que mënoo investir mën nga liggéey te teew li nga am sa business à côté voilà
donc day fekk ne yow doo dund rek ci sa liggéeyukaay bés boo amee problème sa liggéeyukaay am nga mooy loo xam ne mën na la jàppale en attendant te am na nu muy demee sax mën nga dem bay liggéey sa investissement boobu dem ba rentable ba nga xamante ne yow temps bi ngay consacré fi ngay liggéey dootoo amati jot bi da ngay daal di consacré sa business donc yow nekk nga entrepreneur tey ba war mën a di jël ay yeneen doomu aadama wut ci liggéey parce que déjà entrepreneuriat rek jàppale yeneen doomu aadama la ndax di nga dem ba nga xam ne même bu dee benn nit nga embauché sax yaa ngi koy jox salaire voilà donc sama gars yi fii daal laa koy yemale ba beneen yoon di leen jaajëfal di leen ñaan ci ngeen partagé ñi abonné wul ngeen abonné gis naa ne presque 70% yi nga xam ne ñu seetaan sama vidéo abonné guñu donc abonné leen man presque chaque semaine damay dugal vidéo donc jaajëf sama gars yi bon courage à tous jàpp te woo bàyyi être courageux merci à bientôt au revoir